tey Sénégal on parle que de série mais ñun war du contenu série rek la ñu soxla on a besoin de production de contenu pour enfants parce que tey suñuy doom ay contenu tubaab la ñuy déglu suñuy doom ay Mickey tubaab la ñuy déglu donc ñun dañuy toog naan dañuy lijjanti mag ñi ba fàtte ndaw ñi il faut pas donc je pense que ñun on a une responsabilité transversale et cette responsabilité là il faut que ñun aussi ñu am conscience ci li ñu taxaw donc le conseil que je me donne à moi-même c'est de travailler sans relâche liggéey rek cinéma mooy seul métier au monde bi nga xam ne nii boo tricher sa bopp ngay nax. Pape Seck. auparavant. xam nañ ne dama doon def musique. yes. la transition musique dem ba ci cinéma. yomb na. Lille moom mën a tout louer. Tu aurais dû la laisser se faire écraser par les motos. Tu m'as promis. Du yaa ko gis muy dindi preuve yi. Elle couvre ses traces. C'est une honte pour toi et pour toute notre famille. Saga, c'était l'histoire d'une femme qui vivait le traumatisme de perdre ses enfants donc ça a bu juree doom mu dellu mu xaw si njëlee